dem ba mën a faj sa soxla dem ba mën a faj sa soxla yëpp te doo tiit doo jaaxle fin du mois bi jot nga naan ay man de tey pat laay lekk ndax yoratuma dërëm wala ngay kocc-koccal di wër sa saagu doom yi ay centime pour mën a régler problème bi donc gis ni ñi nga xamante ni ñu nekk ci activité bi doon sénégalaise comme man arrivé ci nga ni mais pourquoi pas moi donc nit loo jéemul aussi doo ko mën dañuy essayer rek mën na am xëy na du sama yoon mais damay essayer dinaa dem jusqu'au bout ba xam ne man fan laa mën a yem non donc ku dul jéem rek doo arrivé booy toog naan est-ce que lii dinaa ko mën da ngay dugg dem ba jeex liñ la wax nga def ko su boobaa boo ci réussir nga xam ni réussir nga boo ci réussir nga xam ne yow dem nga ba jeex ndax chaque fois dañuy wax naan élève ñëpp ko mën a def am ku ci dute man aussi élève ñëpp ko mën a def ndax tey mënoon nañu élève tubaab bi rek ko moom wala ñu ne allemand yi rek ko moom dañ ko ubbil Europe yëpp ubbil ko Australie ubbil ko Corée du Sud di ko gën a yokk dëkk ñu koy ubbil ko Turquie ku nekk nag ak conditions yi ñu ngi koy gën a yaatal ci dëkk ñu ne la mënoon nañu élève kat yéen africain ngeen xëy na du ngeen amagu leen kayit dëkk bi comme ça ngeen am nationalité ñu ne déedéet ubbil nañ képp koo xamante ni am nga kayit bi ñu reconnaître ci dëkk bi rek moo xam kayit bu gàtt la am kayit bu bëgg mën donc ñu ubbil ko ñëpp seetu ñu yow jullit nga seetu ñu yow kat jéemuñu xam sax li nga gëm toppatoowuñu loolu li ñu xool mooy ay point ay résultat lii lañ la laaj def nga lii wante nag dëgg la ñëpp duñ ci réussir ndax pour nga réussir ci dara danga koy jox ak xam ba mu mat pour que nga mën a réussir loolu beneen gaam ma bàyyi donc Mariama mu présenté wu après ñu commencé suñu sargal jàmbaar. Asalaamaaleykum Amina nuyu naa leen di nuyu ñi nekk ci sargal bi yëpp man la Mariama depuis Barcelone nekk dëkk fi ñuy wax plus particulièrement Martorell di kontaan torop nag ci présenté tey xam ne yombul waaye dinaa góorgóorlu rek comme ni ko sama marraine waxe yàgguma ci noonu waaye dinaa jéem a xool tey dinaa ci génn daal incha allah su ma ci génnul du baax kon daf may rey aussi di leen ne maa ngi am naa jëkkër am sama ñaari doom di def activité bi depuis septembre d'après sama marraine Amina Ndiaye te loolu hasard mën naa wax hasard la ndaxte ci vol lañ bokk avion bañ doon dem mois de juillet bi vacances ñu bokk noonu avion ñu toogandoo après mu may ne après ñu toog noonu tuuti di waxtaan après mu présenté ma activité bi ba mu ko présenté moment boobu kiiwuma ci woon daal bu baax waaye après mu jël sama contact ba may wàcc ci avion bi mu may ma benn thermolotion boobu daal moom moo jur lii lépp ba ma nekk sama position manager dina kontaan naa ci trop sax di xameel bi foofu ak kii bi yëpp kontaan naa ci daal macha allah may leen ma tuuti xale bi Fatuma merci beaucoup Mariama waa ci la bokk nag moom parce que njaboot bi ci LR la bokk macha allah donc merci beaucoup ci sa présentation léegi donc ñu def présentation d'activité bi donc li waral lii yëpp activité bi donc laa leen ñoo di présenter benn 20 minutes ma présenter leen ko bu ngeen amee ñoo xamante ni bëgg ngeen ñu déglu présentation ndax bëgg ngeen leen indi bëgg ngeen ñu découvrir c'est l'occasion ngeen contacter leen ñu ñëw fekkee présentation d'activité chaque fois ba sargal amee invité leen ay nit ñu déglu présentation bi xam activité bi lan la balaa ñu ciy dugg xam lan moo ci nekk yan avantage moom moo ci nekk nag lépp loo gis lu am avantage bien sûr am na inconvénient comme ci chaque métier mais nag dañuy dépasser li nga xamante ni mooy ndax di nga dem sa liggéeykaay amul di la fa am lu la neex dina am lu la naqari mais lii neex mooy nga nekk ci liggéey bi nga xam da ngay épanouir ndax ñun suñu activité wax dëgg fa neex yàlla duñ ni yomb na yombul mais dañ ci épanouir dinañ ci foo dinañ ci kaf dinañ ci waxtaan dina indi am xameel ba indi sax mbokk lu xaw loolu donc tey ma ñëw den présenter activité donc chaque fois bu amee sargal jàmbaar profitoo leen ngeen invité ay nit ñu ñëw fekkee suñu activité gis liñ ci am ak lan moo tax ñu dugg ci donc ma def leen partage d'écran alors ma partage sama écran. Okay. Alors
donc comme ni ma leen ko waxee sànq donc maa ngi tudd Amina Ndiaye nekk sama position de leader de team di leen présenter wax naa leen donc activité bi lan moo ma ci dugal donc comme ni ma leen wax sànq produit yi la mais au delà de produit ñu wax ma yeneen avantage yoo xamante ni mën naa ko ci am mu séduire ma trop d'activité boo xamante ni daf may permettre ma travailler depuis sama kër ça ne veut pas dire que damay toog sama kër du ma fa bouger mais ça veut dire que du ma am benn foo xamante ni fa laay xëy chaque jour mën naa changer de décor chaque jour mën naa dem fépp fu ma neex foo xamante ni damay présenter sama activité mën naa voyager présenter sama activité donc am naa liberté de mouvement grâce à sama activité bi Mariama soo mënee activer juste ce micro wax ma ndax ñu ngi may dégg bu baax s'il te plaît balaa may continuer. Allô Mariama. Alors je vais vérifier. Mariama mën na activer micro. Mariama am nga possibilité activer ce micro. Ok. Alors ma activer le micro parce que man maa bloqué micro yëpp. C'est bon, demandez naa la sa activation micro boo ko coupé wee doo am possibilité réactiver. D'accord, c'est bon léegi. Ok ñu ma doon dégg bu baax ah. waa si ñoom lay dégg. Ok yéen a ngi sama écran. si. Ok merci beaucoup. Alors donc entreprise bi ñu leen di présenter tey mu ngi tudd LR Health and Beauty moom ci wàllu santé bien-être ak fitness au naturel muy marché boo xamante ni mooy marché du futur mooy marché actuel ci li nga xamante ni mënta ñàkk ndax tey kenn mënul xëy doo jël sa doo def déodorant kenn du xëy doo parfumé wu kenn du xëy doo brosse di nga toog peut am yaram bëgg ko wàññi di nga toog bëgg am yaram di nga bëgg a faju mais doo bëgg a jël yenn comprimé yu fort yi di nga dem hôpital di faju te doo ci am résultat di nga am ndoxum cité surtout Europe doo ci am résultat ñun nag ñu am ci ay solution ak ay vraiment résultats yu am yu extraordinaire ñëw di ko proposer donc mooy marché bi nga xamante ni marché tey la mais marché ëllëg li ñuy wax marché du futur donc entreprise bi mi ngi allemande la comme ni ma leen wax sànq donc une entreprise de vente directe yi gën a mag ci Europe ci la bokk siège bi nekk Allen Allemagne la ça fait depuis 85 depuis 1985 am na ñoo xamante ni sax boobu nii juddooguñu woon entreprise bi mi ngi existé ñu am léegi 29 pays parce que Corée du Sud yokk na ci kii bi qu'est-ce que ça veut dire mooy wan ni tey man mi nekk France mën naa pare ne ku nekk France mais mën naa pare ne ku nekk Espagne ku nekk Italie ku nekk Corée ku nekk Genève ci 29 pays yooyu ñu wax pareil ku nekk Espagne mën na pare ne fu ne donc bu ñu hésité proposer suñu activité ci dëkk yi donc LR en dehors de ñi nga xamante ni dañoo ñëw pour liggéey seen bopp am na ay employés ñoom la ñuy woo suñu bëggee def suñu parrainage suñu amee suñu commande ñoom ñoo koy jëw di ko gérer usines yi tamit ay employés LR ñoo ci liggéey donc nag muy def ay vraiment chiffre d'affaires donc xaalis bu toll ci ay millions d'euros te chaque année rek accès kii bi di gën a yokk lan mooy suñu liggéey mooy recommandation mooy lan mooy man kat tey seetaan naa film bu neex ma woo Mariama non Mariama tey man film bi ma seetaan non film dafa neex film bi neex mi yii foog nga dem seetaani ko bu dee film boo xam te ne xale man ko yii yóbbaale sa waa def naa ko parce que kenn duma ci fay dërëm Mariama dina dem dina paas dina xëy na jënd ay lu mu lekk ak waa këram te man kenn duma ci fay dara mën na sol yére bu rafet mën ko waa Mariama yow sa yére bi rafet na def foo ko ñawloo mën ma yow de tailleur bii nii xaaral ma boole la ak moom tailleur bi du xam sax ni xëy na Mariama moomu booleeg moom ma dem fay te Mariama du ci gañe dara ñun nag suñu activité loolu la mooy tey Amina kat jël na frotté comme ni ko Mariama waxee sama thermolotion boobu ma jël mu baax ci man ba dee ma gis ko xam ni kii kat képp ku ma ko jox bu ci gisee résultat bu duggul sax dina ko bëgg a jël ma daal di ko koy jël may ko mu gis ci résultat daal ni man kat pourquoi pas may jël samay frotté ci Amina ma jël aussi ma ne di ko proposer ni ci Amina di gagné xaalis man tamit ma mën ci gagné xaalis ñun suñu liggéey loolu la dañuy proposer ay produits yu ñu utiliser gis ci résultat ba pare di ko partager ak ñeneen di ci gagné xaalis donc secteur vente directe li tax par exemple lu mel ni LR tey ñu bëri xamuñu ko woon balaa ñu fi dugg à part nit wax leen ko ndaxte amul publicité amuñu grossiste amuñu magasin voilà donc boo doo toog télé ba gis ñu
publicité LR doo toog taxaw ba gis magasin boo xamante ni magasin LR à part suñu comme ni boutique LR yi nga xamante ni moom la ñuy jëndee suñu ko li nga xamante ni vitrine la mën nañ ko dëkk bu ne dafa am siège donc à part suñu siège mais amuñu ay boutique vente des contacts direct la entre client bi ak partenaire bi proposer produit lan mooy avantage bi comme ay produits de qualité lañ donc dafay am benn prix bu muy jar suñ ko waroon fay publicité fay grossiste fay magasin day cher trop pour client final bi te partenaire bi du ci mën a profité LR préféré dénk ko ay nit yi nga xamante ni dañoo dund gis résultat ba koy publicité ba koy partagé donc lii du fausse publicité ndax tey di nga gis benn affaire ñu publicité ko te nga naan lii de ñu na lu neex te fekk kooku mosu utiliser loolu dañ koo fay pour mu wax ko ñun nag kenn fayuñu pour ñu wax li ñuy wax dañoo testé ba pare dem di ko proposer ay nit activité boo xamante ni nag activité bu légal la ku utul lu légal fii du sa place parce que loo xamante ni dañ koy déclarer boo ciy dugg dañ lay laaj ay kayit yu leer pour xam ni yow mii kat da nga bëgg liggéey te ci dëkk bi nga dëkk donc loolu c'est très très important activité boo xamante ni dañ ko reconnaître ndaxte tey mën nga ci dem ba fay ci salaire wala lu ëpp salaire mën nga dem ba fay li nga xamante ni médecin wala ingénieur mi ngi koy gagné te alors que yow jàngoo nombre d'années yooyu waaw lan mooy avantage u activité bi amul chiffre d'affaires exigé par mois mooy lan man kat du ma ne Mariama maa la parrainé de weer bii de foog nga def 1000 points wala weer bii de foog nga def 2000 points non moom da kay neex mu def ko ndax objectif bi mu bëgg mais kenn neew boo toogee at liggéey yoo ci defoo benn point nga ne amoo temps amul kenn kuy jël travail amul kenn ku la mën a forcer nga def chiffre d'affaires pas de stockage nécessaire mooy lan su ma neexee mën naa bañ a jënd ay produits teg ko sama kër stocké di jaay que sur commande bu ma neexee mën naa ko def par contre nag comme ni ñuy wax nit ki sooy investir yow mënoon ni man kat maa ngi def benn activité bëgg cee yëngu ñu ñëw laaj la benn frotté nga naan ko xaaral ma commandé la frotté donc am na yoo xamante ni yu sew sewaan c'est intéressant ñu am ka ndax ku ñu fëgg Mariama tey boo ko nee pëkk minuit mu këf pyjama am daw ñëw jaay la benn frotté ndaxte am na ko kër alors livraison entre 3 ak 5 jours par chronopost donc par rapport ak dëkk bi nga nekk des fois 2 jours des fois 24 heures wala une semaine par rapport ak dëkk bi nga teel a jot say commande donc commande yi gaaw na mën nga sax commander nit ci sa boutique envoyé ko directement këram sans yow commande bi jaar ci sa biir kër boo utiliser wul produit jënd nga ko man kat produit bi finalement jënd naa ko mais mujjuma ko jaay am naa 2 mois pour ma delloo ko LR tey bépp magasin bu ngeen dem une semaine ngeen am droit wala buñ naan la non fekkee dañ ko soldé amoo droit retourner ko LR nag may na la tant que utiliser woo produit bi yow yaa ngi ak emballage produit bi laaloo ci dara may na la 2 mois pour nga delloo ko produit am boo ko delloo ay produit am nag moom tam mu jëlaat ay points loolu la possibilité nga bàyyi arrêté contrat bi saa yu la neexee saa yoo bëggee pare LR rek da ngay bind sa lettre daal ni LR damay bàyyi ci saa si mu dagg contrat bi mu jeex te du am benn problème statut bi ñu am mooy vendeur à domicile indépendant waaw mooy activité boo xamante ni mën nga ko boole liggéey boo bëgg am na ñi nga xamante ni nag comme des fois état bi la ñuy liggéeyal foog ñu dem demander seen patron autorisation mais bu dul loolu liggéey bu la neex mën nga ko boole ñoom suivant dëkk yi nag am nga ay avantage ci fiscalité bi mooy par rapport ak li nga waroon fay état bi bu dee li ngay gagné dafa bëri lu bëri dañ la koy wàññi donc vraiment am na ay avantage am nga aussi carte professionnelle buy wane li ngay def exemple bi ñu nekkee ci Covid bi ñu bëri mënuñu woon génn seen kër yi tant que amuñu autorisation ñun nag mënoon nañoo génn ndax carte bi moo ñu permettre ni ñun suñuy génn dañuy def livraison wala ci suñu activités yi lañ nekk tant que gagné woo yenn somme yu rëy yi LR ci boppam moo lay fayal charge ak cotisation sociale ak cotisation retraite da la koy fayal donc pour nga faju pour nga teg xaalis bu sa retraite yépp LR da la si jàppale avantage activité bi mooy awma patron man tey Mariama duma patron marenam la c'est-à-dire maa ko dugal ci activité bi di ko coacher di ko jàppale ba keroog muy mën a demal boppam mais duma chef am duma patron mënuma ko ni Mariama defal li bu ko neexul du ko def travail depuis chez moi waaw comme ni ma leen wax sax awma bureau awma foo xam ne dama fiy xëy chaque jour fu ma neex laay xëy ku ma neex laay dem seeti présenter ko sama activité sama liggéey maa koy organiser tey ñu ngi nii ñii mi ngi 20 heures fii 19 heures par rapport ak dëkk yi ñu toog
di def suñu activité bu ñu neexee def ko le matin bu ñu neexee sax def ko 4 heures du matin ñun ñooy choisir ban instant la ñuy def suñu activité mais du heure bi ngay xëy heure bi ngay wàcc ñu nekk nag ci entreprise boo xamante ni dañ ko reconnaître entreprise bu ñu xarañ bu ñu ràññee boo xamante ni dafay gagné ay prix yu bëri prix ci li muy créer produit am ndax day créer produit yu mucc ayib yu raar éthique mooy façon bi muy liggéey ndax élève tey da ngay jàppale ay nit yoo xamante ni bien sûr dañoo bëgg màgg dañoo bëgg progresser pour yow nga mën a progresser donc loolu moom mooy seen éthique produit yi ñuy def tamit dañ koy def de telle sorte que ni baax gi mu baax xool lu bëri seetantal lu bëri ba tax daal vraiment loolu dañ leen ci récompenser loolu dañ leen ci te loolu raar na ci entreprise yoo xamante ni ñu ngi bàyyi loolu xel alors comme ni ma leen wax sànq produit yi ñuy proposé mooy produit yi nga xamante ni dañ koo soxla tey soxla ko ëllëg mooy lépp luy soin du corps mooy lépp luy cosmétique instrumental nit ñi bu ñu amee tuuti xaalis dem nañ ndax dafay neexal xol nga dem def salon ñu defaraatal la sa kanam ba mu baax LR proposé la am sa salon ci sa kër salon de beauté defal sa kanam ba mu baax santé ak nutrition voilà nekk bien-être nekk en forme faj sa yaram am na ñoo xam ne dañ daan toog seen yaram di xasan ñuy jël ay cortisone di jël ay produits yu fort léegi nag grâce à LR donc yooyu yëpp jeex na fi am ay parfum yi nga xamante ni de qualité de classe boo xam ne ni foo ko def ñu laaj la ko pareil aussi di def ay maquillage pour jigéen ñi waaw donc suñu produit comme ni soin ak bien-être pour famille bi yëpp mag ndaw góor jigéen ak bébé ñëpp am nañ ci seen produit ñu am nag marque yu bëri pour karaw comme pour góor pour kanam pour corps ak aussi solaire ñu am nag produit vraiment bu am solo bu ñuy wax brosse Z-Guard day nettoyer en 1 minute comme si sa kanam comme si da nga dem institut de beauté voilà da ngay dem institut fay ci 50 euros tey brosse Z-Guard bu fekkee client lu 220 euros la koy jënde bu fekkee ne yow partenaire élève nga am nga ci 30% de réduction ci brosse bi ñuy def nag ay compléments alimentaires comme ni ma leen wax ku bëgg a nelaw ku am problème mu nelaw koo xamante ni dafa am problème mu kii ay vitamines coono bëgg nekk en forme koo xamante ni dafa am problème mu dox yax yi di metti munul def ay mouvement wala mu nekkoon sportif yi di metti donc am nañ ay produits pour ça mag ñi nga xamante ni mën nañ mag a ngi leen di sonal am na produit ni ni jàppale ñi bëgg a rajeunir dellu nekkaat xale dellu defar seen yaram ba mu rafet góor ñi nga xamante ni pare dañoo bëgg dellu ci seen i 20 ans mu ngi fi ñi nga xamante ni dañuy am coono ci seen liggéey am nañ produit yoo xamante ni pour ñoom la donc maquillage yi waxoon naa ko sànq ay maquillage haut de gamme ndax dañu fekk fa maquillage fekk baax fa la ñuy defaree produit suñuy parfum am mooy parfum yi gën a concentré ci parfum yi ci lañ bokk donc ñun ay parfum de haute qualité la ñuy proposé am gamme nag perte de poids yoo xamante ni balaa ñu koy dem tester kenn dañ koy tester ak ñun partenaire ci suñu bopp donc kii ngeen di gis mooy suñu grande marraine ñaame daf ko def léegi képp ku ko gis li nga gis différence entre lii ak li ko gisee dootoo ko xàmme ndax gamme bi la fi donc jaayu ñu rek produit dañuy tester ba pare balaa ñu koy tester ñu am boutique en ligne ñaari façon la dañu am boutique yi nga xamante ni ñun fa la ñuy dugg di jënd suñuy produit di ko mën a proposer suñuy client am lien yi nga xamante ni mën nañ ko partager suñu client ñoom ñu dugg jëndal seen bopp seeni produit te loolu tey buñ ko doon fay wala buñ ko doon xayma dafay cher trop tey koo xamante ni da ngay ut webmaster koo xamante ni mooy gérer sa site internet defal ci ay produits lépp ñun nag produit élèves yépp ku dugg suñu boutique mën nga koo jënd te ñun duñ ci dépenser 1 euro produit yi ñuy wax comme ni ma leen wax dafa am contrôle dañ ko contrôler am ay certification ay produits am qualité de déjà buñ la nee produit bi Allemagne nga jógee rek Dakar da ngay xam ni déjà produit de qualité la ñu am ay certification Institut Fresenius mooy ñi nga xamante ni ñoom ci hôpitaux yi dañuy nekk di certifier ay produits yu am qualité donc ñëpp ñu nekk ci hôpitaux yi ñoom xam nañ loolu ñu am aloe vera sans stampsile donc ñoom ñooy certifié baaxaayu aloe vera di wax ni yéen seen aloe vera amul lenn loo xamante ni dafay gaañ nit lu doon te nit ki dafa allergie aloe vera mais bu dul loolu aloe vera bi lu baax rek lay def ci yow ñu leen suñuy produit testé wuñ ko ci benn animal gaañuñu benn animal ci produit li ñuy def testé ko aussi dermatologiquement testé ko ba xam ne lii kat dafa baax ci li muy def ci yaram
alors lan moo ñu fi indi tey mooy ñun kat ok gis nañ produit pour ñi nga xamante ni produit moo leen intéressé mais tey élève ñun naka lañ ci mënee gis suñu bopp ci wàllu koom-koom donc booy dugg ci activité bi da ngay am solo tax loolu la ñu wax c'est pourquoi lan moo tax tey suñ ma nee élève ma dugg lan moo tax tey buñ ma nee élève sax man ma toog ci lan la ma élève mën a permettre daan nga toog fin du mois le 15 sax laay wax doo am 1 euro xëy na ak élève produit nga jënd même soo deful parrainage wala dara man ma kat jënd naa samay produit di jaay ndaxte da ngay xool benn parfum rek boo ko jaay mën nga ci génne sa benn 10 euros am nga 10 euros boo xamante ni amoo ko woon ma jaay sama benn brosse am ci 60 euros ah weer baa ngi commencé neex donc ci benn weer mën naa ciy génne ay 250 euros 500 ba 1000 euros de bénéfice su fekkee ni man maa ngi dem di présenter samay produits lan la may mën a permettre ma mën a teg xaalis de côté tous les mois mën naa commencé teg préparer sama retraite préparer samay jàng doom donc élève mën na ma permettre loolu samay fin du mois bu fekkee da daan difficile su ma joxee sama dundu kër de toppatoo sama kër yónnee sama xaalis Sénégal dootuma dese dara ku ma invité restaurant wala benn café sax mënuma ko loolu mën na dañ grâce à activité bi mën naa am projet damay tabax kër wala damay jënd kër mën na doon Europe wala mën na doon Sénégal élève mi mën na ci participer parce que am na partenaire yu ko def mën naa tukki sans contrainte mën naa léegi voyage tey képp ku fi am liggéey dañ naan la 3 semaines wala am na ñoo xamante ni sax amuñu ay vacances ah donc nag grâce à élève tey ñi nga xamante ni ñoom dañuy jël seen activité consacrée mën nañ dem vacances wala dem kii ñooy décider duñu waruñoo xaar seen collègues yi wala ñu retraite bi donc élève mën nañu permettre ñu réaliser beaucoup de choses waaw naka la ñu mënee gagner xaalis élève am na gagner xaalis bu immédiat mooy teew mi teew mooy marge commerciale c'est-à-dire jënd naa dara ma jaay gagner jënd naa parfum surtout que parfum bi nekk en promotion ma jënd ko jaay ko prix normal gagné benn 10 euros wala benn 15 euros wala benn 20 euros ci juste benn parfum boo xamante ni man defaruma ko defuma ci lenn waaw am na bonus d'activité mooy la saa yu ma jëndee produit élève daf may jox ay points may dajale di dajale supermarché yi da ngeen di dem jënd ñu jox leen ay points yooyu ñuy leen xaalis la mais xaalis bi dañ naa ne supermarché bi fii ngeen koy dépenser des fois ñu le produit bii ngay jënd élève du def noonu à partir de 250 points 3% la du bari nag ay 5 euros lay doon mais yaa ko moom sa 5 euros la bu la neexee nga jël ko jënd sa doom ay glace boo defee 500 points nga commencé am benn 15 17 wala 20 euros loolu kat mën na def benn sortie waaw mën nga ci dem sa benn cinéma ñuy def noonu di def noonu xaalis bi di gën a yokk mooy man lépp lu ma jënd élève dafa am xaalis boo xam ne daf ma ko ci delloowaat plus nag ma jaay gañe sama bénéfice mu am li ñuy wooye revenu passif ou revenu d'équipe élève ni la d'accord yow yaa ngi def activité bi yaa ngi wane say produit di ko jaay di ci am dara li ngay jënd am na ay points mais bu la neexee nga créer équipe boo créer équipe am na yeneen avantage yooyu am mooy man de d'accord balaa ma doon wax Mariama yéex naa koo xam dama xool ñi ma jege kala ku ma jege la ndax ñoo bokk dëkk bokk suñu tontine bokk dëkk damaa dem présenter ko activité bi ñu ko kaay ñëwal ñu liggéeyandoo nga gañe ma gañe noonu moom mooy revenu passif donc mooy revenu bi nga xamante ni da nga koy am grâce à équipe bi nga xamante ni da nga ko formé tey su ma jaayee produit exemple su ma jëndee sama parfum maa ngi koy jëndee 60 euros ñaari parfum yi ma jaay 83 99 gañe naa presque 24 euros de bénéfice ci ñaari parfum de luxe yooyu ñu am suñu gamme bi nga xamante ni suñu pharmacie bi nga xamante ni mooy faj jàngoro yu bëri su ma ko jëndee 32 euros 99 jaay ko 45 euros 99 directement 13 euros daan na sama poche te des fois ñu jaay ko 23 euros mu nekk en promotion nga amaat ci 10 euros de plus donc ci benn boîte nga am ci 23 euros donc lii mooy marge commerciale mooy bénéfice bi nga xamante ni mën nga ko am ci boo jaayee produit donc exemple boobu laa leen doon wax voilà donc lii pour expliquer rek boo jëndee tey su ma jëndee 500 euros de marchandise jaay sama client 700 euros marge bi donc mën na am bénéfice su 200 euros waaw comme nag man jënd naa pour 1000 points elle delloo ma mais bi ma delloo na ma 45 euros donc imaginez leen ci fii rek niveau bi am naa gagné naa 245 euros yi nga xamante ni daawuñu ko am donc xool leen tey ku ci amul woon 245 euros yu yokk ci sa xaalis par mois donc elle yow sa xaalis duggaat na ba nga am 245 euros de plus par mois donc loolu rek dafa neex 245 euros dellu si taw koo xamante ni xëy na la 15 daaw woon amati delloo waaw su ma nag defee comme ni ma su ma construire équipe nag équipe nag day fay waaw ndax élève da nga koy indi da ngay yokk famille élève
yokk famille élève boobu élève dala ci récompenser donc boo defee niveau bi ñuy wax business partenaire mooy man dugg naa kat def naa 1000 points mais woo naa kala woo naa Seyna bu dugal leen ñoom ñu ne ma i Amina ñun kat dañoo bëgg tamit liggéey ndax li nga am wala keneen am ñun bëgg nañ ko am wala plus grâce à ça man am naa 80 euros ci sama position de business mooy looloo xamante ni élève moom la ma fay bokkut ak man def naa 1000 points sànq wax naa leen ci 1000 points du fekkee jaay naa sama marchandise am naa 245 euros fekk si 80 euros yooyu xanaa 300 et quelques euros weesu naa ko mi ngi noonu su ma defee junior manager élève dafa naan ah Amina yow il faut nga am équipe amul ñaari temps ci loolu 4000 points laa la ciy demandé boo ko defee am nga 250 euros fekkee yaa ngi koy garder tous les mois position boobu dinaa la fay 250 euros tant que yaa ngi li ñuy wooyee fast track donc loolu ku ci dugg ci activité bi dañ la ko gën a indiqué par rapport ak dëkk bi nga nekk bu dee France wala yaa ngi Allemagne là am nga droit 50 euros de bonus voiture donc ba pare bu fekkee ni mën na nekk mën nañ la jox oto bi nga xamante ni élève da la koy jox en location muy sa oto bi nga xamante ni mën nga ko liggéey yóbbu ci sa njaboot oto bi daal dañ la location la mais instant boobu daal yaa ko moom nu la neex nga ko utiliser élève amu ci benn lu mu la naan defee ko ni wala oto bi pour booy jóg ci élève rek la booy yóbbu say doom école lépp looy def te oto bi marketing la parce que képp ku ko gis ni yow amatoo sa oto bu xënt bi nga amoon jox nañ la oto bu bees tàkk nga daal di koy mën nag di ko utiliser di ko liggéeyee di ci bëgg donc noonu la ñuy def di avancer position manager élève mën na la fay 500 euros boo nekkee ci fast track bi junior leader de team am nga 1000 euros là muy commencer intéressant parce que léegi nag presque mën nañ ni am nga salaire waaw ku bëgg def nag carrière ci élève mën na ne ki nga xamante ni dafa ni ah man kat liggéey bi ma ne bëgg naa kaa continuer mais dama bëgg carrière ci élève wala man liggéey bi ma ne laa bëgg a bàyyi loolu nag ci leader d'organisation lay neexe waaw leader d'organisation lay neexe di nga am oto di nga am Mercedes di nga am salaire à partir de 1250 euros jëm kaw di nga mën a aussi gagner ay voyage te cadre nga nag léegi ci activité élève donc képp ku ci dugg après dinañ la gën a mën a détailler lii lépp li nga xamante ni avantage la mën nga ko am élève nag dafa def partenariat ak plusieurs marques de voiture am nañ Mercedes am nañ Renault am nañ Porsche am nañ aussi Audi ça dépend ci dëkk yi nga xamante ni moom nga nekk donc suivant dëkk yi donc oto yi nga xamante ni moom lañ am yii nag mooy suñu partenaire yi nga xamante ni gagné nañ dem nañ jëli seen oto ñi nga xamante ni dem nañ jëli parce que am na xam ne gagné nañ ko ci jëliwuñu mais ñëpp ñi nga xamante ni jëli nañ seen oto ñu ngi nii ku nekk di présenter seen oto yii mooy voyage yi nga xamante ni à partir de Hello mën nga ko gagné yow ak sa borom kër bu leen neex nga dem wala nga ànd ak ku la neex ci sa voyage bi ma ko doon wax ci njëlbeen ni élève ñëpp mën nañ koo def amul risque yaa gérer sa temps liggéeyu kër la mooy amoo bureau boo xam ne danga fay xëy égalité des chances mooy ñun ñëpp ci tolloo chance après nag ku nekk ni ngay liggéeyee mooy waral tax sa résultat bi ngay am amul exclusivité territoriale mooy naan yow Allemagne nga nekk yamal Allemagne kii France ne yamal France ku nekk France mën na liggéey ku nekk Allemagne Espagne beneen dëkk ay possibilités yu dul jeex am na fa structure bu internationale parce que man tey am naa équipe am naa Portugal Belgique France Turquie Allemagne feneen ak feneen donc loolu moom mooy lu international te man mii Njaay sama ma toogoon France kese loolu duma ko mën travail d'équipe bu gratifiant mu ànd ak équipe di liggéey ak ñoom ngeen dem ba nga xamante ni famille ngeen nekk di préciser élèves ñëpp mën nañ ko def mais ñëpp duñ ci réussir ça dépend ci li nga ciy def voilà investissement bi mu laaj munoo ñëw di liggéey que ni doo gàddu dara doo am benn matériel dem nit ñi naan leen élève ñu la lan mooy élève nga toog di leen xool non dangay am kit lii mooy kit de démarrage bu dee France 55 euros ngay joxe 1 point nag lay représenté mais di nga am li ñuy wax Starbucks benn parfumerie la bu nga xamante ne dafa am échantillon de parfum yu bëri ba pare nag am guide am ay catalogue yi nga xamante ne da lay expliquer activité bi catalogue yi ngay wan client yi bu dee Espagne Portugal yooyu am nga ay kitu 60 euros yi nga xamante ni am na matériel bu bëri bi nga xamante ni aussi mën nga démarrer dëkk bu nekk ak kit yi nga xamante ni àndal mais daal kit yi ñoo ñuy permettre ñu def suñu activité voilà boo bëggee def sa activité sérieusement daal ni man kat comme dama war a dem déplacé wu won ay nit damaa bëgg a tester produit yu bëri am nga possibilité yi am nga valise Alevia bi nga xamante ni dafay am ay soins du corps soins du visage am ay pâte dentifrice am ay frotté yoo xamante ni mën nga ko découvrir ak plus parfum yi dem wàññi di ko am na kit yu nga xamante ni kit bi ma kii ñii sax mën naa ni yii du dootul yu dernière génération yi
donc voilà sama slide bi xaw na ci mais am ngeen vraiment ay différents kits yu bëri yi nga xamante ni mën ngeen ko jël présenter ko pour kii seen activité donc kit yi duma ci attardé wu parce que kit yi nekkatul à jour am na ñeneen kit yoo nga xamante ni bu ngeen bëggee inscrire ñu wan leen ko expliquer leen mën nañ leen inscrire directement en ligne wala ñu inscrire leen sur format papier donc yéenay choisir en ligne mooy gën a gaaw ndax tout de suite nga am sa lien boutique mën a commencer sa activité doo pertinent dañ lay accompagner di la former donc dañuy former suñu partenaires yi dañ leen di coacher ba pare élève dafa teg ay outils yu bëri à disposition su fekkee ni mën nga lire mën nga kii mën nga débrouiller sa bopp am nañ office yi nga xamante ni moom ngay jàppale suivre say partenaires ba xam sax seen date d'anniversaire di leen ko souhaiter ki may waxal tey xam na ko fa am na ay coaching donc personnalisé dañuy woo suñu partenaire di leen coacher di répondre seen question am nañ ay formation en ligne presque tous les jours pour mën a former suñu partenaire defal nañ ay outils élèves defal na ay outils yi nga xamante ni daf ñuy jàppale vraiment pour ñu mën a jaay suñu produit donc comme ni ma leen accompagnement kii donc vraiment su ngeen bëggee mën ngeen ñu rejoindre tey ngeen nekk nag acteur de votre succès ngeen vivre seen indépendance financière loolu ci yéen la des donc di leen remercier ci seen teewaay ci seen déglu ci suñu présentation d'activité bi ñu doon def donc ma dindi sama partage d'écran ñu dellu ci suñu programme alors Mariama naka présentation d'activité bi xaaral ma dindi sa kii encore sa micro xam naa dem ko kii waato xaaral ma dindi la micro bi alors Mariama dama bëgg xam daal ndax soo signé wul woon di nga signé waat dindi naa moom kay présentation bi macha allah kontaan nañ lépp leer na waaye moom xam naa ne fu mu ne nii kontaan nañ si présentation bi kon boo signé wul woon daal di nga signé tey signé nañ ak chapeau alors donc bi ñu paree une présentation d'activité bi comme man chaque mercredi damay def formation tey dañ leen di proposer ak Mariama rek benn mini formation boo xamante ni benn 5 à 10 minutes lay durer ci ñaari gamme de produits xam ngeen instant bi ñu ngi dugg ci printemps bi printemps nag dafa laaj ñu defaraat suñu yaram ndax xam nga hiver bi dañuy sol suñu mantu duñu diw suñu yaram yi duñ ko fonk bàyyi ko noonu yaram yi doy na waar bu printemps bi ñëwee nag mantu yi commencé wàcc nag yaram yi commencé feeñ tuuti ñu bëgg nag suñu teint am nañu net te nag ñun ay partenaires LL lañ am na noo xamante ni moom duñu nangu ñu ko mer suñu kanam la suñu yaram bu ñu amee dañuy tëju ba defaraat ba mu baax parce que sinon suñu jaayee du crédible donc ma bàyyi Mariama yaram yi kay war nañoo belli voilà ndax ay partenaires LL lañ donc ma bàyyi Mariama mu présenter suñu premier gamme de produits dine asalaamaaleykum waa di ñëw di leen présenter suñu gamme bi ñuy wax CDB am na gel de douche am na sérum pour kanam yi di gën a belli rek ak gommage yu yaram gis ngeen gommage ba nekk nii xam nga en général surtout ñun bëriwuñu lu ñuy gommer suñu yaram waaye gommage bi moom efficace na trop di leen ne CDB bi ñoo ngi ko defaree aloe vera ak cannabis léegi cannabis bi moo ngi mel ni nga ne exemple rek diw yamba comme Sénégal xam nga soo ne cannabis ñu bëri dañuy foone xam nga rek léegi da ngay xalaat ne diw yamba la rek comme bu Sénégal ndaxte garab bu baax la macha allah am na fu mu ne nii am na dëkk yu bëri yoo xamante ne permettre nañ leen sax autoriser nañ leen pour ñu bay ko ndaxte huile bi muy génnee huile bu baax la te dafa baax si yaram loo xamante ne lépp luy metti fu mu laal daal macha allah da ngay dégg jàmm léegi gel de douche bee nekk nii gel de douche bi man lu tax ma am fit sax kii ko dama xam ne produit yu baax la LR moom macha allah produit yu baax la te en plus benn femme dafa doon expliquer si benn formation mu ne doomam dañ ko vacciné woon mu génne woon ay problème si piel bi noonu après nee na lii nii la ko médecin am si boppam moom moo ko ne na jënd lii muy utiliser ko ndaxte fekkoon na muy utiliser suñu produit LR yi mooy gel à boire si vera bi xale bi léegi nag mu ne ko na ci boole lii mu dégg jàmm léegi nag ma ne axaara de toute façon man tamit naa testé ndaxte maa ngi ci activité bi naa jënd testé d'après li ñuy wax chaque fois lépp looy kii day fekk nga testé ko ba pare door kaa mën a jaay
léegi ma testé ko waaye ba ma ko testé daal macha allah gis naa ne affaire kii gam bu baax la bu baax a baax a baax léegi man d'après li ma koy utiliser booy sangu comme ni une fois par semaine mun ngaa gommer sa yaram gommage bi déjà dafa am ay grain la dafa am sel tamit ay grain la léegi booy sangu da ngay jël ni gommer sa yaram bi defar sa yaram gommer ko ay 5 minutes boo paree nga jël sa saabu sangoo ko te en plus man gaaw LR bi laay utiliser gant bi sax gant bi xam fàtte naa koy tegaale fii léegi gant LR bi moom laay def gel de douche bi di ko sangoo te man farataalu ma noon doon diwu tout le temps dama tayal waaye ba ma commencé produit LR yi ba léegi diw LR bi moom wax dëgg fa yàlla maa ngi koy utiliser bu baax nag dama gis ne su ma ko utiliser sama yaram bi dafay rafet tellement muy briller des fois nit ñi damay daje ak ñoom sax ñu ne ma yow temps yi yaa ngi briller de ma ne leen LR rek maa Xadi moom fu mu ne nii ko wax rek ñu ne LR xanaa di kontaan nag trop si produit li ma metti daal yéex kaa xam ndaxte man depuis yàgg na aloe vera daf ma musa neex ndaxte man samay produit yëpp aloe vera avant maa dugg LR aloe vera sama kër gi yëpp xale yi loolu la ñu ne yow xanaa nee ne aloe vera rek nga xam ma ne leen aloe vera dafa baax waaye ba ma duggee ci tamit ma gën ceegi foo tourné daa fekk aloe vera sama kër gi waaye Gambi moom dem leen ngeen jël ko testé ko xool ko déjà comme ni ko grande kii Amina waxee sama marraine nee na sedd baa ngi jeex te xam nga dañuy sol ay manteau noonu pour ñu defaraat yaram bi boo solee say eau yu nice yooyu boo génnee nit ñi gis ne sa yaram baa ngi briller daw leen uti gamme CDB macha allah kontaan naa Amina. Merci beaucoup Mariama ci présentation bi waa gamme CBD moom am na jom parce que LR chaque fois bu créer produit day xool li nga xam ne moom markam aloe vera la mais day xool lépp luy dooleel aloe vera mu ko ci boole donc CBD donc boo ko utiliser day gën a dooleel effet bi nga xamante ni day seddal day calmer xam nga des fois sa yaram comme buy xasan wala yooyu da koy calmer di ko apaiser di ko nourrir di ko régénérer aloe vera loolu lay def léegi nag CBD bi day yokk loolu ci day yokk doole aloe vera bi donc aloe vera saa yoo gisee LR boole ko beneen affaire rek c'est pour yokk doole déjà aloe vera bi muy def yokk effet bi donc bu ñu doon utiliser aloe vera ba pare tekki li day gën a baax tey Mariama yaa ngi doon wax ni yow da nga daan jënd aloe vera mais bu ñu seetloo ñun aloe vera dañ daan ay topp aloe vera ay 3% et tout mais LR moom aloe vera bi nayu ci da ciy def ba mu doy donc suñu produit ay 35% voilà 35% 45% 60 ba def ay 98% de aloe vera le produit du am donc vraiment produit dafay concentré en aloe vera ba pare lépp lu mu ci yokk comme plante produit bio la donc merci Mariama suñu yaram yi moom bés buñ ko gommee ba mu tàlli moom été bi dina neex nañ dem daal gommee yaram yi xam nga ñun surtout moom la fàtte wax ñun xamuñu gommage yaram waaye ba ñu commencé utiliser gamme CDB bi ba léegi daal ñoo ngi gommee yaram yi macha allah donc ma indi leen gamme bi alors gamme bi moom tamit pour soin du corps la comme li ñuy wax rek defalaat yaram yi nga xamante ni dañ koo nëbboon tëj ko bañ koo diw ba yaramu crocodile léegi nag ñi ñëw ci suñu gamme bi gamme pamplemousse aloe vera ak menthe lañ ko defaree gamme bi nag édition limitée la donc édition limitée la ça veut dire quoi mooy bu saison jeexee jeex na chaque LR moom daf ñu indi chaque fois ay yu bees dafa am yoo xamante ni tout le temps dañ koy am mais daf ñu indi yoo xamante ni produit yu bees la ñu war koo tester gën a defar suñu yaram gamme bi kii la gel douche boo xamante ni dafa am tuuti ay grain wu pamplemousse day tax nga def gommage mais gommage bu léger la bi gommage bu léger la boo xamante ni saa yooyu sangu rek yow mën nga profité ba une fois par semaine mais nga gommage bu xaw a léger sa yaram ndax xëy na doo am tout temps boo xamante ni 5 minutes ngay toog wala toog jël sa temps gomme sa yaram bi yëpp mais bi booy sangu rek ngay bombaale comme sànq gant bi Mariama di wax Mariama est-ce que am nga possibilité récupérer ñu gant bi indi wan ñu le temps que may présenter gant bi si donc Mariama dinañu indi gant bi gant boobu soo ko jëlee mën nga ko jël daal di jël sa yaram exclure ko donc jël gant bi bomb sa yaram sangoo ko ba sa yaram belli soo paree mu daal di lay proposer nag sorbet c'est-à-dire diw boo xamante ni xam ngeen sorbet mooy lu mel ni glace diw boo xamante ni dafa mel ni yow yaa ngi màcc ci glace nga jël ko def ko ci sa yaram
diw sa yaram bi day frais day rafraîchir ndax pamplemousse bi effet pamplemousse bi aloe vera ak menthe bi te gamme boo xamante ni jigéen mën na ko utiliser góor mën na ko utiliser surtout nag boo demee def sa sport ba pare nga def sa sport ñaq nga daal sa gaawu élève gamme bi dañ koy jaay ci biir yaakaar na ay 2 € lay jar mu ngeen ko sax jënd di ko oxydant jël ko daal di nag gome sa yaram ba mu baax daal di nag pare kii sotteeku ndox daal di nag wal sa yaram jël nag seen li di mel ni glace sorbet bi ngeen daal di koy diw seen yaram mantole frais ba pare nag pamplemousse dafay jox éclat seen yaram day jox éclat seen yaram donc que muy góor que muy jigéen mën ngeen utiliser gamme bi après sport wala rek ngeen utiliser ko juste pour le plaisir pour xeeñ lu neex xeeñ lu frais Mariama yaa ngi gamme bi waa gamme baa ngi nii très bien gis ngeen gamme baa ngi nii ci suñu boutique da ciy jaay da daan ànd ak gamme ventre plat bi mais léegi dafa disponible ci boutique bi donc képp koo xamante ni dafay def gommage rek mën na koo jënd wala bu fekkee da nga jaay sa client produit bu am gommage nga jënd ko offrir leen ko jox leen ko mu nekk cadeau donc gamme baa ngi nii daal vraiment élève moom pare na indi nañu lépp merci beaucoup Mariama donc ci présentation donc suñu mini formation baa ngi noonu alors donc ñu continuer Mariama donc ci suñu présentation tey bi daal dina dugg ci suñu chapeau jàmbaar yi xaaral ma partager waat suñu écran ñu daal di continuer alors donc Mariama ñoom comme ni ñu wax ñuy continuer suñu programme bi alors def nañ suñu présentation de concept ba pare si après donc def nañ suñu présentation produit léegi nag ñu présenter nag xam ngeen chaque weer Mariama dañuy am suñu reine du mois waaw dañuy am suñu reine tey voilà suñu reine du mois Mariama bëgg nga xam tey kan la ndax reine bi surprise la de ay akamakaay yàkkam te xam kan la gis nga nag suñu reine du mois sama profondeur la c'est-à-dire sama leader kala moo ko préféré muy sama profondeur muy nag sama profondeur boo xamante ni Mariama akama sonn ci moom sa bopp la nag créel na ma façon créel bu ne créel na ma façon créel biñ ko présenté activité bi mu naan ma yéen de da ngeen maa bëgg a nax man xale yii xaw ma ci nit ma bëgg dugal lu ne dégg nañ ko lu ne moom kay daan naa dégg ngeen koy wax yow ak kalas ba mu duggee noonu donc mooy suñu reine du mois donc dugg ci activité bi élève donc moom tamit depuis 2 mois nekk ci jàpp bàyyiwul te lum ñu kaañoo lum ñu kiikee day xëy suba daan ne waa d'accord léegi man wax leen ma lan laa war a def pour am lii xaalis nag la bëgg nag xam naa ne après loolu ko motivé mu xamee lii daal mën na cee gañe dara suñ ko waxee mu daal ne waa léegi wax leen ma lan laay def rek boo ko waxee rek lan lay def wax dëgg fa neex yàlla mettre les choses en place ba tey mu yegg si donc ñu am vraiment mbégte ak contentement di ko présenter tey débat yi moom dinañu ñëw wax ñu parcours am élève lim ci dund fi mu ci toll tey donc ñu wan leen suñu reine du mois après ma dim sama partage d'écran daal di koy bàyyi partager donc suñu reine du mois mooy Khady Diakhaté macha allah kontaan nañ te gis naa ne oto bi jox nañ ko yàggul te tey laa gis ñu partager ko macha allah kontaan nañ ci tata Ndeye Khady di ko dalal ak jàmm lii bokkoon na ci ay pourquoi am ay raison yi tax mu kii activité bi oto bi bokkoon na ci donc tey jot na ci macha allah donc xaar leen ma daal di koy désactiver le micro mu mën a partager ak ñun tata Ndeye Khady boo mënee yëkkati sa loxo ma xool ci naka nga connecté ci ban tour nga connecté soo mënee juste lever sa loxo alors super tata Ndeye Khady c'est bon tata Ndeye Khady activé naa sa micro asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam tata Ndeye Khady. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. ñu ngi lay fay et encore félicitations. di ñaan kàddu di fekk ñëpp ci jàmm. amin amin amin
di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen maa ngi nuyu ñëpp Amina maa ngi lay nuyu di la ziar yow sama grande marraine macha allah di nuyu Mariama maa ngi lay nuyu tam di leen wax di leen félicité ci présentation bi macha allah chapeau waaw di leen ñëw nag di leen wax nag sama parcours ci LR macha allah wax dëgg yàlla maa ngi commencé octobre 2020 voilà mais bi ma ci dugg sama doom Kala c'est ma nièce voilà moo ma si dugal ak beaucoup de difficultés ak beaucoup de difficultés parce que il a fallu Amina mu wut ay aide woona Amina woona Rose woona Awa ñoom ñëpp ñu ñëw tey pour jàppale ma pour jàpp ci pour ma dugg parce que en fait gëmuma ko woon daal xam nga dama ne woon li produit cher na naka nga ko mën a jaayee et tout mais j'ai vu que ni c'était pas li ma xalaatoon du loolu tey ku ma waxoon dinaa yegg si fii tey ma weddi ko donc man rek nekk naa exemple boo xamante ne ni donc ku ma gis rek sama parcours nga xam ne élève lu am la lu dëgg la waaw Amina LR bi ngeen may présenter activité bi c'était pas du tout facile waaw yéen a ngi ma ko présenté wax ma produit yi et tout mais dama bañoon xam nga vous avez insisté beaucoup même xam nga mais li ma gën a kii bi ngeen commencé waxi xaalis bi daal ci laa commencé jug yow naan leen xaalis am na ci ñu wax ma ne leen yéen waxu leen dëgg loolu amul fenn fay bi li ñu lay fay ça n'existe pas amul fenn xam nga parce que man je travaille dans les marchés hebdomadaires alors fii en Espagne voilà donc man xam damay dem di jëndi marchandise donc di jënd ba pare ñu lay fay man loolu musuma ko gis maa ngi koy soog a gis alors c'était pas du tout évident pour ma gëm loolu te fii def naa fii plus de 20 ans en Espagne voilà maa ngi vivre fii le stage je devais mentionner ça avant maa ngi vivre fii en Espagne Mallorca avec mes enfants je suis mariée maman de 3 enfants voilà donc ça fait plus de 20 ans que je suis là alors donc xam naa ni loolu yombul mais bi ma duggee ba si biir début bi c'était pas du tout évident waaw parce que octobre la woon te ñun fii été la ñuy liggéey donc pour nga jënd def say points yooyu c'était pas du tout facile mais avec l'aide de vraiment xale yi macha allah Amina ak Kala sama doom jooju macha allah ak Awa ak Rose waaw vraiment mënuma leen fay yéen vraiment su sonn ngeen ci trop voilà loolu la daal waaw léegi nag man bi ma ciy dugg aussi li ma amoon kii mooy pourquoi bi moo nekkoon oto parce que bi ma ko déggee bi ngeen waxee ba ne ma dañ lay jox oto man leen kon d'accord xaaral léegi ma commencé ci xool mais gëmuma ko woon au début oto yi lii oto yi laa c'était pas facile mais bi ma gisee Awa ak Rose yor seen oto si laa yeewu nag si laay soog a xam ni lii c'est bien c'est vraiment bien possible après nag ma jug nag jël ko nag en main présenté ko samay nit xam nga activité bi fii ci Palma de Mallorca vraiment sama xarit yi ma fi nekkal ama am di jàmm mi ma présenté leen activité bi j'ai pu former quand même une très belle équipe waaw macha allah am naa ci sama équipe am naa leader d'organisation muy Marème Maguette maa ngi koy nuyu au passage am naa ay junior manager am naa ay manager am naa junior leader de team donc macha allah équipe bi ay top vendeur ay business partenaire donc vraiment daal macha allah Palma de Mallorca chapeau wax dëgg yàlla gëm nañ liggéey bi ñu ngi liggéey juste rek pour les motiver rek xam nga gën a motiver leen pour ñu gën a parce que liggéey bi ñuy def c'est saisonnier donc il faut vraiment ñu gën a takk feddali laxasaay yi gën a takk ndigg yeeg yooyu pour mën a gëm ni lii mën nañ ci réussir réellement ndax lu am la te man exemple la boo xamante ni nii xam naa ne lu am la parce que fi ma toll nii tey ku ma waxoon dinaa fi yegg si ma weddi ko yàlla xam na ko su ma demee bi ñu ma njëkkee fay dama tiit dama ni lii amul c'est pas possible
woo kala ni ko kala liñ ma jox nag si xaalis mu ne ma tante luñ la jox ma wax ko man li ñii est-ce que dofuñu ñii est-ce que juumuñu sax man lii du ma ko jël am ay problème xam nga mu kala di ma reeree yoo xam ne ma ne ko ah lii dafa bari parce que xaw ma gëmuma lii loolu daal mais réellement LR moom macha allah tamit am naa ci benn expérience boo xamante ni nii ci garab yi par exemple man dama doon utiliser dama am feebaroon fii am ay tab ñu war ma opérer donc ma utiliser may naan kala ni man mama baj tante del naan Probalance ma ne ko Probalance mu ne ma waa ma continuer di ko naan mais bi ma waree opérer moom tapi di rees ñu war ma opérer docteur bi dafa ma analyse mujj dafa ma laaj lan ngay naan parce que gis nañu sa analyse tenés el corazón super limpio mooy sa xol bi dafa set tenés los pulmones limpios tenés los riñones limpios entonces daal ne ma ¿qué estás tomando algo daal ne ma ndax dafa am looy naan ma ne ko si daal koy won LR kii bi Probalance bi won ko kii bi mu daal téye ko daal ne ma continuer ci kii bi te buñ la opérer ta nga tranquilliser te xam ne kii biñ ma opéré moo ñëwul boppam ba si salle bi ne ma continuer di naan garab yi dama ko doon naan di ko naan pour sama récupération dafa gaaw docteur yi bi ma demaatee dañu tiit dañ man lan moo tax mu gaaw nii quoi daf leen jaaxal ma won leen Probalance bi won leen tamit gel concentré bi parce que awa moom ma waxoon ne ma naa koy diw le jour la nuit may diw Rosa Mosqueta bi ñu ma joxoon ñoom hôpital donc macha allah seen produit doo ko présenté fenn ba rus bi ma feebaroon naa nag ci Covid bi bon dama lakkoon quoi ci au niveau du cou ma lakkee foo woote duñ la jël xam nga ma xalaat nu may def ma jël boobu tuddi bi ma jël emergency plate bi di ko si def mais après ñu woo ma téléphone ne ma pour ma ñëw rendez-vous bi ma ñëwee docteur bi xool daal ne ma sa kii bi lakk bi ma won ko mu ne ma mais yow wér nga ma ne ko mu ne ma lan nga si def ma won ko lii mu ne ma aloe vera es muy bueno mu ne ma sigue toma que es ma ko fam leneen loo muy bind mu ne ma lan laa lay bind yow faj nga sa bopp di xam nga noonu macha allah produit yi daal donc mu doo ko présenter fenn ba rus voilà donc li may ñaax sama gars yi rek nañ ñeme produit yi te takku feddal laxasaay yi te ñu bañ a décourager parce que day am ay moment yoo xamante ni des moments bas yu dañuy am baxoon parce que actuellement nii Mallorca dafa comme ñun été la ñuy liggéey il faut été bi démarrer pour gars yi mën a jënd mais nañu taxaw rek nañu taxaw dëgër te gëm ko rek te xam ni day baax incha allah day baax nañ gën a góorgóorlu te xam ne buñ xoolee ci man la dinañ dem parce que exemple la boo xamante ne nii daal gëwuma woon lii dinaa ko am wala xasim bi ma demee te man dama nekkoon Sénégal li ma nekk Sénégal yëpp maa ngi liggéey ñu may fay loolu dara dàqu ko tëdd foofu di heure bu la neexee nga yeewu liggéey sa liggéey di ñëw weer bi dee nga xool sa compte ñu dugal sa xaalis neex na sincèrement waaw donc daal mën naa ni daal toog muy dox la nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te xam ne lii moom xéwal bu ñu suñu borom andil la te nañu saisir occasion bi profiter ci bu baax a baax di nuyu ñëpp di remercier ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla saxal fi jàmm te yàlla defal ñu ci ndam ci kii bi ñu am ci lu gën a kawe njort di féliciter sama équipe nag te xam ne lépp ñoom la aussi ginnaaw yàlla waaw di sant nag sama doom kala waaw peccum liir bu neexee nday ja mooy jàpp ci mbagg ya moo ma taxaw moo ma téye moo ma guidé jàpp équipe bi tamit parce que bu doon man dong du egg fii yàlla xam na ko donc nag chapeau Amina Awa mention spéciale Awa moom mënu ma ko fay Amina moom ba nga ma boole boog ma léegi nga génn ci sa loxo ne ma boole naa la ak Awa boobu ba léegi chaque jour mi ngi topp si man mënu ma ko fay di remercier aussi Maguette parce que bi ma demee Sénégal oto bi moom moo ko récupéré sonn ci lool nag récupéré ko gardel ma ko ba ma ñëw mu jox ma ko macha allah sama leader bu ñaawul boobu maa ngi koy remercier di gën a ñaax sama équipe nag nañ gën a taxaw te xam ni oto yi ça existe te jombul kenn nag parce que Serigne Touba jombul kenn liggéey rek a koy wan liggéey LR fowuñu foluwuñu nañu liggéey jàpp te méttiwul li ñuy def ci marché yi ak li ñuy def ci hôtel yi moo gën a métti 1000 fois nañ ko gëm rek téye lii di nga ci faju di nga ci faje di nga ci am xaalis te daanaka coono bu ci metti bu ci am ci bari amu ci waaw
donc nag daal loolu laa amoon lu may apporter je sais pas si am na lu des lu ci am lu des ngeen wax ma waaw macha allah kontaan naa bu baax a baax di remercier suñu marine yi formation yi macha allah waaw di remercier tout le monde donc ca kaw ca kanam rek waaw gars yi bu leen hésiter bu leen dugg LR mi ngi fii te macha allah luñ wax ak yéen danañ ko def waaw donc ñu am jom la ñu am ñu am seeni fonk seeni kàddu te nag weddi gis bokku ci waaw. jërëjëf Tata Ndeye Khady macha allah témoignage bi am na solo LR moom xëy na li nga ci dund sax ci expérience su santé yëpp xëy na tey xajul ci benn formation donc xam naa ne incha allah ci yeneen formation dinañ ci ñëw ak ci yeneen partage di leen remercier ci partage bi donc di wax ni voilà activité mi ngi nii yomb na yombul comme activité lépp rek la voilà chaque jour danga koy jox boo ko joxee LR daal li ñuy wax naan chaque jour rose ni ay gor lañ loo leen jox ñu delloo la ko encore merci beaucoup Tata Ndeye Khady ci partage bi. Je vous remercie Amina, merci à toi vraiment jàmm jërëjëf. Allez au revoir. Alors, merci. Et alors xaaral ma vérifier ndax Mariama micro mi ngi activé Mariama ma désactivé yaatal sa micro donc Mariama ñu continuer suñu sargal jàmbaar yi désactivé naa sa micro c'est bon Mariama donc ñu continuer suñu sargal jàmbaar yi war a nag ñëw ci reconnaître nag suñu partenaires yi donc mooy li nga xamante ni moo ñu tax a jug tey suñu partenaires yi nga xamante ni macha allah donc tàyyiwuñu sonnuñu donc di vraiment féliciter 1% bi mun nañu wax 0% ba ñi nga xamante ni tey ñoo nekk fii donc Mariama réactivé naa sa micro donc saa yoo mu ne rek. C'est bon Mariama. Donc ci suñu reconnaissance yi alors donc tey ñu reconnaître donc d'abord suñuy top vendeur premier mois Mariama est-ce que yaa ngi ak man alors dafa mel ni Mariama nekkagul ak man awa maa ngi lay partager code bi pour nga gérer nga jàppale Mariama ci affaire micro bi s'il te plaît alors nommé naa le co-animateur awa comme ça ngay jàppale Mariama ci wàllu micro awa c'est bon Ouais, Amina c'est bon. Ok super donc après nga mën a réactiver micro Mariama au besoin. Ok. Donc alors tey ñu ñëw suñu top vendeur premier mois donc top vendeur premier mois 1000 points donc sànq may doon wax top vendeur mooy lan mooy ki nga xamante ni dafa jënd produit valeur 1000 points moom la ñuy wax top vendeur 1000 points donc koo xam dafa ñëw premier mois rek def 1000 points boo defee nag 1000 points di nga am mooy niveau 9% bi ma doon wax sànq elle dina la verser minimum 45 euros de bonus plus nag boo jaayee sa marchandise donc ñan ñooy suñu top vendeur premier mois yi donc awa xam nga ndax Mariama yegsi na donc top vendeur premier mois ñu ngi am Sophie Diop depuis Espagne. Activé na micro ma. Njobo Wade depuis Espagne. ñu am Fatimatu Zahra Niass depuis Espagne. Ndeye Gueye Thiam depuis Italie. ñu am Bintu Thiam depuis Italie. Nogay Niang depuis Italie. ñu am Madigen Thiaw depuis Espagne. Mamalo depuis Tarragona Reus. ñu am Seynabou Bao depuis Tarragona. ñu am Yacine Silla depuis Madrid bravo Yacine. ñu am Matumbulu depuis Barcelone wala dafa mel ni de waa Espagne jël nañ palma bi de. non gis nañ ko gis nga waa Espagne rek. non waa Espagne ñoom dañu. bravo la team. bravo félicitations. Mariama tu peux activer sa micro relancer naa la. alors waa ñëwaat na si léegi ñëw na. donc am nañ donc benn top vendeur Seynabou Ba je pense wala non Seynabou Bao Seynabou bu fekkee yaa ngi fi aw boo ko mënee activer micro comme ça mu indi ñu témoignage am bu dee mu ngi fi. d'accord waa Seynabou yëkkati sa loxo ma activer la sa micro.
donc di féliciter bu baax donc suñu top vendeur premier mois parce que yombul nga ñëw dugg ci activité rek dès le premier mois a Mariama gëm ko ba mën a def yenn résultats yi. si dëgg la Amina si ñu féliciter suñu top vendeur bi premier mois yombut waaye gis nga góorgóorlu na ba am ba nekk top vendeur macha allah di kontaan si moom su nekkee en ligne mu dugg jox ñu témoignage am. En tout cas tey voix bi dafa xaw a kii tuuti ndaxte dama soj. macha allah après kenn mënu son ak emergency esprit rek. Mariam je pense que nekku fi de ñu continuer en tout cas di ko féliciter di ko ñaanal macha allah voilà top vendeur bi moom mën nañ ko continuer def ko plusieurs mois de suite dinañ gis ne am na partenaires yu ko def. donc Mariama ñu avancé donc top vendeur wax nañ premier mois mais am na ñoo xamante ni nag def nañ ko ñaari weer c'est-à-dire ñu continuer nekk ci rythme bi nga xamante ni ñoom duggee nañ ko LR ba def 2 mois yoo xamante ni chaque mois ñu def 1000 points. c'est mooy suñu top vendeur deuxième mois yi. voilà top vendeur deuxième mois nag Mariama am nañ ci kenn kii kan la waay. kii di Mariam Aw depuis France daa mel ni France yaa ngi ñëw daal. français yi quand même yeewu nañ tuuti waay sama mbokk yi nag ñu mu doon waajal soo di félicitations Mariam Aw depuis France donc continuer nii rek donc Mariama ñu ngi am aussi top vendeur am na ñoo xam ne def nañ 3 mois c'est-à-dire toog nañ 3 mois chaque weer ñu def 1000 points. seen top vendeur kay macha allah di jaay rek macha allah. donc ñu féliciter donc Fatou Zabel. Khady Sis depuis Turquie. Khady Sis Turquie macha allah Khady Sis moom jàmbaar la vraiment ci activité bi. dafa ñëw rek song ko rek bàyyiwul macha allah. moom koy Khady Sis dafa ñëw song ko bàyyiwul. dem na ba LR fële bu Turquie dem seen bureau bi foofu. def vidéo yóndee ñu ko macha allah di kontaan si moom. merci félicitations Mariama li na ñu ngi ci top vendeur 6e mois donc ñii moom ay jàmbaar dëgg leen tous les mois ñoom kese ñuy def 1000 points. c'est macha allah kay ñii kay macha allah di def top vendeur si ba 6 mois loolu moom chapeau la dine suñu top vendeur 6e mois muy Dieynaba Diallo. mooy Dieynaba xale bu ñaawul boobu di def ay formation yu am jom dugg LR rek jël ko rek bëgg ko nii. Dieynaba su fekkee ni yaa ngi en ligne soo ñu mënee indil sa témoignage awa boo ñu ko mënee xoolal. waaw d'accord xaaral ma xool Amina bu Dieynaba xaaral ma xool sa loxo comme ça awa mën a activer sa micro. am na yaa ngi koy gis. non parce que nekkuma ci kii bi nekkuma ci. nekkoo ci si. mais sànq dafa mel ni gis naa ko de Dieyna soo nekkee boo ñu mënee soo mënee ci sa loxo parce que sànq moom dafa mel ni seen naa ko. gisoo ko aw. non gisuma Dieynaba. bu fekkee yaa ngi ci chat bi n'hésite pas nga ci sa loxo comme ça après ñu activer le sa micro ndax sa témoignage ko dina am solo. donc là Mariama dañoo résumé top vendeur yëpp donc am nañ ñoo xamante ni def nañ 7 mois de top vendeur ñii ay jàmbaar dëgg le ñu ngi am Fatou Seck depuis Italie. ñoo ngi am Ngone Diop depuis France. ñu am top vendeur 8e mois 1000 points Astou Diakité depuis Malaga. di am top vendeur 9e mois di tudd Bouba Diop Malaga. waa Espagne waay. non Espagne kafu ñu am nag top vendeur 18e mois suñu tata bu ñaawul boobu tata Khady Thiam épouse Diop depuis Malaga nga xamante ni moom dafa jël LL taf ko ci bëgg boppam bëgg ko daal te suñu équipe bi vraiment mu ngi sargal ci top vendeur yi ndax am na ko boo fa eggee moom voilà da ngay nekk ci classement yi da ngay nekk même ci livre LR bi ci vraiment top vendeur yi. kay macha allah 18 mois moom consécutif nga koy def top vendeur jàmbaar dëgg nga. jàmbaar dëgg ka gëm li ngay def. donc ñu continuer ñu jël nag ci beneen position boo nekkee ci position bi Mariama moom la ñuy wax business partenaire ku ci nekk mooy wane nag yow léegi yaa ngi dugal ay nit donc liggéeyatoo yow kese
donc business partenaire mooy déjà invité nga ñaari nit yi nga xamante ni def nañ 500 points mais yow ci sa bopp def nga 1000 points ñii tamit ay vrai jàmbaar la. si business partenaire yi di ne Seynabou Diatta kii de xanaa mbokk Khady Badji la am nañ Khady Diop di ne Aminata Cissé depuis Espagne. ñu am Mariem Aw depuis France Mariem gis nañ ko gisaat ko Mariem daal ñu jàmbale mi ngi sagal waa France daal. waaw def na top vendre def business partenaire. très bien kii sama turandoo la nag Aminata Cissé donc félicitations Amina ci sa business partenaire bu fekkee ni yaa ngi ci ligne bi soo mënee yëkkati sa loxo ñu activer sa micro. tey moom suñu gars yi dañoo daw témoignage wala nu fa demee noonu. doy na waar de war nañ ñëw témoigner wax ñu secret yi fan la ñuy jaar ba am position yi yëpp daal. kan la Amina kan moo war a témoigner Amina. waaw Aminata Cissé Aminata Cissé Aminata bu fekkee yaa ngi ci connecté wu est-ce que mën nga activer sa micro mën nga yëkkati sa loxo pour ñu mën a activer sa micro parce que gisuma ko Aminata Aïcha gisuma Amina ñu continuer bu ñëwee ñu activer ko. ça marche merci beaucoup sama jàmbaar yi ñëw leen ngeen témoigner Khady Diop félicitations Khady Diop Khady bu fekkee ni yaa ngi ci ligne bi mën a ñëw témoigner. Khady suñu mën seen loxo déjà dès maintenant. am na gis naa ma jigéen Thiaw yëkkati loxoom dafa war a témoigner Amina. waaw mais xëy na yeggaguñ ci moom mais nañu ñi war a témoigner dañu yëg seen comme ça buñ ci tuddee seen tur rek. ñu mën leen activer seen micro. d'accord Khady Diop Khady bu dee yaa ngi fi est-ce que mën nga yëkkati sa loxo Khady yëkkati na loxoom d'accord maa ngi activé Khady activé bësal sa micro. ok salaamaaleykum. aleykum salaam. waa team bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. ñu ngi lay fay Khady bu baax. di leen ziar di nuyu Amina di nuyu Marème di nuyu Ndeye Awa grande Marème. ñu ngi lay fay bu baax. xam naa di am kontante lool ci dalal biñ ma dalal daal. wax dëgg yàlla LR moom. dafa nekk activité boo xamante ne activité bu ma neex la. man nag bi ma ciy dugg nag yàgguma ci dugg parce que bii moom maa ngi sama 3e mois. ci fin wu janvier bi laa ci dugal ki ma ci dugal nag mooy Yacine Bousso. moom tamit maa ngi koy remercier bu baax a baax. ndax moo tax ma xam LR doon naa gis nag seen publicité yi ci Facebook bi affaire yooyu mais dama daan xool nii rek après ma dem. parce que dama doon wax ni yii daal moom. parce que man dama musoon bi ma nekkee Sénégal dama musoon adhéré ci nu mu tuddati benn réseau buñ doon wax Winaline boobu Winaline la woon. Winaline après am sama benn xarit boo xamante ni tamit dafa adhéré ci benn réseau marketing bu ñuy wax Forever. mais dañu gisoon ni tamit boobu c'était très difficile. pour nga avancer parce que seen produit cher na pour nga trouver ni dafay cher affaire yooyu ma ni lii daal. sa du dem daal naa paas rek. léegi nag ci janvier bi ni si la ma Yacine woowee ni ma Khady man de dama am activité bu ma yëngatu. man ko mu ni ma LR la de. ay produits baax la ñuy jaay. man ko man de moom wax dëgg yàlla comprendre ma ko bu baax après si la ma expliqué ma mais bi ma expliqué man tamit daf ma expliqué rek affaire yi xaw ma commencé ma dugg daal. léegi mu ni ma kon dinaa la dugal ma ni ko ok léegi nag bi ma dugalee tamit toog naa di hésiter parce que maa ngi naan man lii est-ce que dina dem. parce que man xaw ma fi kenn parce que man déjà fii bi ma fi ñëwee maa ngi fi door a am 2 ans. bi ma fi ñëwee yàggul noonu ma ni man xaw ma fi kenn est-ce que kon dinaa mën a jaay produit yi affaire yooyu noonu. man daal parce que dugg naa lu yàgg ba fin du mois bi parce que man ci fin du mois presque ay côté le 20 yooyu noonu ay le 18 yooyu laa dugg. toog naa ba fin du mois mënu ma ciy xalaat daal jënduma produit à part sama kit bi ma dugalee rek boobu laa duggee woon mais maa ngi testé tamit seen produit en même temps parce que Kerbox bi laa amoon te man tamit dama amoon ay picc sama kanam gi dafa amoon ay bouton ma faj ko ba sonn des fois mu dem ba mu yàgg après mu ñëwaat léegi nag bi ma commencé tester seen produit Kerbox bi ma gis ci tuuti résultat
ma gis picc yi di deñ ndànk ma ne lii daal ça commence à intéressant ma xool seen frotté yi tamit fekk amoon naa ay kii nu mu tuddati nu mu tudd échantillon frotté léegi nag sama jëkkër bi ma koy frotté mu ni man ñii seen frotté bi baax na de ma ni léegi kon xaaral ma essayé ci mois de février ma ni xaaral ma essayé frotté yi ci frotté yi laa commencé après si laa def sama commande di ko jaay di ko livrer après si laa am ñoo xamante ni si lañ kii daal si laa am ma dugal sama jëkkër après ma dugal keneen koo xamante ni suñu dëkkandoo la daal ma réaliser si février bi business partenaire mais daal en tout cas wax dëgg yàlla seen produit daal neex na ma lool te tamit activité bi tamit neex na ma lool bien vrai que ni nag c'est pas facile parce que ñi ngi ci hiver bi pour nga kii nit ñi du xaw a yomb daal mais nag da ngay dem ndànk rek yàlla baax na daal mais man gëm naa ko te man dama gëm ni su ma jàppalee tuuti rek man dama gëm ni dinaa si avancer daal mais nag ndànk rek yàlla baax na di remercier nag sama marraine Yacine Bousso ak waa équipe bi ak Ndeye Awa nga xam ni dama ko sonal dama koy laaj rek ak woo téléphone ba sonn très bien di ko ñaanal tamit li mu bëgg yàlla defal ko moom tamit di remercier tamit sama waa équipe ak waa team bi yëpp vraiment kontaan nañ merci beaucoup Khady merci beaucoup ci sa témoignage am na solo ñu continuer donc ci témoignage yi avant ñuy dugg ci junior manager yi ñu dellu ci témoignage yu top vendeur yi Mama Lo Awa su fekkee ni mi ngi fi bu mënee yëkkati loxoom ñu jox ko parole pour mu témoigner kan si Amina am na ku tudd Mama Lo ak maa tumbulu ku ci njëkk a pare rek ñu jox ko maa jigéen Thiaw moo yëkkati loxo ma activé ko est-ce que ma jigéen Thiaw egg nañ ci moom Mamita ma activé numéro kii Mamita activé naa sa micro mën nga def activation bi d'accord salaamaaleykum waa team bi man la Mamita Souane Fall ñu mooy maatumbulu bi ngeen doon wax noonu sànq d'accord na nga def maa ngi fi rek ça va bien nuyu naa leen ñëpp nekk ci tur ak sant waa ci top vendeur yi voilà donc c'est juste pour dugg mën a témoigner donc yaram bi tey neexul mais dama koy forcer mais amul benn problème parce que LR la ñuy wax donc il faut que ñu kii ci daal xuus ci def lu ñu mën incha allah donc yàggul bu ma ci duggee vraiment maa ngi nuyu de passage sama marraine bi muy Dieynaba Diallo bi ngeen doon wax noonu léegi donc gannaaw yàlla ak moom wax dëgg yàlla moo tax man ma gën a am fit sax parce que moom dóorkat waar la moom dafa ñeme liggéey donc moom dafa ma may fit ba nga xam ne boo seetloo au début bi man show ma ci woon ci affaire yi wax dëgg yàlla sama benn cousine bu nekk côté Malaga non je ne me rappelle plus kooku moom ma njëkkoon wax affaire kii bi activité bi mais sawruma ci woon woo na ma fii expliquer ma genre mais sawruma ci woon daal mais Dieynaba pour te dire que ne affaire bi da ko def ci xolam moom moo déplacé depuis Barcelone ba Figueras Barcelone da ngay daw 2 heures temps wala lu ko ëpp sax bu dee da nga jël autoroute bi sax mooy gën a gaaw donc da ngay passé Figueras ñëw si benn dëkk bu ndaw boo xam ne à 15 minutes de Figueras la aussi ñëw daal di ñëw wax dëgg yàlla déplacé wu daal ñëw fii expliqué ma affaire bi bu ma ko waxee noonu affaire bi dugg ma daal ma ne lii kat c'est intéressant lii bàyyi ma essayé ba xam xool donc bi ma ko defee vraiment ma gis sama bopp premier mois bi ma def 500 points genre après nag voilà moom saay bu ma wax dëgg yàlla moom ak Rose dama leen di solal nag yenn saay surtout moom Dieynaba moom Rose sax dama koy xaw a Rose tuuti mais Dieynaba moom dama koo yàpp moom moo tax lu ma xamul moom laay woo laaj ko mu may expliquer lu ñuy naan xol bu xatee rek doo mën a liggéey mais moom dafa yaatal dafa ubbi xolam dugal ñu ci doo kii boo ko wooyee laaj ko mu day jël temps te mu ngi liggéey man maa ngi liggéey mais vraiment daf ci sawar daal man moo ma jox courage ba tey ma ñeme lii ba tey yàlla dogal ma nekk top vendeuse wax dëgg fa yàlla ak moom moo tax ma koy remercier bu baax a baax te seen produit yi naxul kenn parce que man côté Figueras fii li ma fi jaay bëri na te nit ñi wax dëgg yàlla dofuñu boo leen jaay lu bon doo leen gisaat mais soo leen jaay lu baax ñoom ñoo ñëw ba sa kër fëgg la ne la li ma jaayoon wala ndax amoo beneen bu gën boobu noonu genre donc alhamdulilah parce que man boo gisee sax ma gën ñu sawar ci affaire LR bi parce que man sama liggéey jaay la parce que man fii magasin boutique bu ngand laay liggéey boo xam ne ay meubles la ñuy jaay donc français yeeg allemand yi ñëpp dañuy ñëw te yàkkamti naa sax été bi dugg si ba ma mën leen proposer kii nu mu tudd sax produit yi parce que xam naa leen xam nga yenn saa yi booy liggéey si benn béréb da nga am ay clients yoo xam ne ñoom
spécialement yow yaa leen moom te loo leen wax dañuy accepter parce que dañuy xam ne yow naxoo leen déjà yow produit yi ngay jaay ci boutique boobu noonu xam nañ ne du ay naxaate kenn musu ñëw di ci keexal wala di ci wax lu kenn xamul donc man sañ naa leen proposer aussi produit LR bi vraiment LR moom ngàcce ngalaama di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañ ci gis ñun ñëpp suñu bopp na surtout suñu nekku lañ ko waxatee sax maanaam daal fi ñu ko yaakaar daal yàlla na ëpp foofu noonu barke Nabi Moustapha inchallah vraiment kontaan naa bu baax merci beaucoup encore félicitations merci beaucoup Mariam ñu commencé dem ci suñu junior manager yi awa xëy na boo mënee désactiver xam naa micro Mariama donc di fàttali lan mooy junior manager da ngay am minimum mama yëkkati na loxom ñu activer ko ok donc mën nga ko jox waa mën nañ ko mama vas-y mën nga activer sa micro mama bu dee yaa ngi fi def na réactivation sa micro soo bësee rek mu activer wu d'accord allo salaamaaleykum aleykum salaam mama noo def maa ngi fi maa ngi sant yàlla alhamdulilah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaare merci beaucoup di ñaan sama nuyoo fekk leen yéen ñëpp ci jàmm xam naa maa ngi tudd mama Ndeye Fatou laa tudd sax mais mama lañ ma gën xamee maa ngi dëkk Tarragona précisément à Reus dëkk fii nii sama marraine maa ngi koy nuyu muy Amsita Diop moom moo ma dugal ci vraiment kiw LR bi nii xëy na mi ngi ma ko doon wax ci côté ay décembre janvier ak yooyu noonu mais maa ngi dugg ci mois de février bi le 4 février ci laa dugg mais bi may dugg aussi wax dëgg yàlla sama borom kër aussi moo ma ci gën apojaar parce que bi mu dégloo Amsita wax ak man ñu def appel moom ak Aïcha wax dëgg yàlla ñoom ñëpp aussi ma leen di remercier groupe boobu yëpp Aïcha Bambi Rose ñoom ñëpp macha allah aussi jour boobu tamit vraiment ñu encouragé ma bu baax a baax bi ñu kiyee noonu sama jëkkër ni ma mën nga ci dugg moom it daal di may jox feu vert bu ma joxul woon feu vert amaana aussi tamit ma dugg ci mais daf ma wax dëgg yàlla apojaar ni ma mën nga ciy dugg bi ma ci duggee aussi vraiment li ma gisoon aussi tamit ñu ma koy wax ci produit yi gis naa ko parce que man mën naa wax que ni presque sama kit de démarrage man dama ko consommer man je suis plus consommatrice que kii sax parce que lépp presque lu bëree bëri parce que dama ne aussi bala ngay jaay nit ki wala nga koy présenter il faut que yow li ngay jaay aussi nga xam ko ba pare mais dama probar presque li nekkoon ci kit de démarrage bi yëpp li ma ci jaay yàlla seede na ni bariwul lu ci bëri dama ko probar surtout thermolotion bi comme dama am doom boo xamante ne dafay football léeg-léeg mu ñëw tànk bi mbetteeg mu am skin teeg yooyu yëpp mais vraiment bi bu ma gisee bu ma ko ci diwalee rek dafay daal di sedd dafay daal di bàyyi wala nga tëddee noo xamante ne léeg-léeg sa épaule dafay xaw metti sëñ bi mu sox fi dal moom aussi bi mu ko diwee rek dafa kii ni ma vraiment seen produit yi gis naa ni am na solo torop ndax li ñu ci